kenn mënta xam lépp cheikh foofu nag maam Khalifa dafa junni maqaamatul kanmiya ndax kanmiya moo encercler Cheikhu Tidiane kanmiya moo encercler Cheikhu Tidiane ba tax nit ñi mënuñoo xam dëgg-dëgg cheikh loolu tax maam Khalifa ba mu tàggee Cheikhu Tidiane ci xadd asraxat bi kii yëkkati léegi am xaw moon moom la yëkkati sax ba àgg ca xaalam tijjeeku Khalifa toog rek taataar fekk dafa njëkk a wax ne kam masdarin minhu istiqaaqu durubihi mutasarrifun min baadi tuulil binaa'i ne ak bëri verbe non conjugué verbe boo xam ne daawuñ ko conjugué ndax maa laa yansarif la boo ko changé fi mu nekk formule bi mu ñëwee soo ko changé mu yàqu mooy koo xamee ne bokk ci gaay yàlla yi duutoon baaxam tasarufaatu Cheikhu Tidiane yi jeexitali ci moom boole ko ci gaay yàlla yi mooy wattabi sabila man anaaba ilayhi loolu la Khalifa wax ne kam masdarin minhu istiqaaqi durubihi mutasarrifun min baadi tuulil binaay mu ne ba ci yàgg nag ne aqsamtu di waat moom maam Khalifa aqsamtu maa fi l awliyaahi shabbi'uhu ilaa mushabbahun ka kawkabin bi zukaahi waat naa man Khalifa Niass ne amul ci góor yàlla yi kuy niroo leeg Cheikhu Tidiane lu dul ku ñuy niroo leeg cheikh comme ni ñuy jëlee jant di ko niroole ak bidiw mooy comme ni ñuy jëlee ba jant moom ngeen wax soleil tudd ni ñuy jëlee soleil bi di ko niroole ak étoile xam ngeen ne foofu science la maam Khalifa wax xam nga jant ak bidiw bokkuñ seen tempérament de lumière bokkule wuñ ko bokkuñ tamit seen capacité de lumière bokkule wuñ ko bokkuñ itamit seen puissance de énergétique tolloowul ndax bidiw yi mooy jëlee ci jant bi mais jant bi jëleewul ci bidiw bi moom dafa jël góor yàlla yi def leen ay bidiw jël Cheikhu Tidiane def ko jant kooku tamit mi ngi jundu maqaamatul xatmiya kanmiya moom xamuñ ci dara bu da léeg-léeg ndeysaan daaw gars yi dañuy waxtaanee kanmiya woo ma ne ma naa leen waxtaanee ma leen yéen a ngi waxtaanee loo xam ne xam ko mooy réeree ko kenn xamu ko ñëpp dañ koo réeree waxtaanee luñ réeree nag day yokku réer waxtaanee luñ réeree day yokku réer moo tax képp bu koo dégg waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah koo dégg yàlla faj aajo yëpp ci barke Cheikhu Tidiane yàlla wàccee leeru Cheikhu Tidiane ci barab bi koo dégg mu ne la joxaat naa ko addiyee si karkat yi koo dégg mu ne la man kat mi laay waxtaanee koo dégg mu ne kat mi laay waxtaanee soo ko dégloo may ko noppi rek bu ne kan mi nag mooy maqaama bi kenn xamu ko du ci waxaat dara dégg ngeen ko koo dégg mu ne day waxtaanee kan mi bu ne kan mi bi maqaama bi mooy kenn xamu ko mooy maqaama bi moom may Cheikhu Tidiane ñu yiir ko ñëpp ba mu des yonent bi nee nañ ci maqaama kan mi yiir nañ Cheikhu Tidiane ba yiir ko boppam moom Cheikh ñu yiir ko Cheikhu Tidiane ci boppam ñu yiir ko dëgg-dëgg Cheikh moo tax ba koy mag ñi jàngale Tidiane ibnu Baba dane maqaamuhu maktumun an kullil wara ila nabi wala waxoon moom wala si wan nabi la wax si wan nabi maa waraawul wara maam Khalifa ne ko maqaamuhu an kullil wara moom kii si waa la utilisé kii ila nabi wara a kullil wara loolu la ko maam Khalifa wax maqaama ba yéeg nañ ko ñëpp ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh sax si boppam xamul lan mooy dëgg-dëgg cheikh ci kan mi ya kon ñu ngi waxtaanee duñ réeree di yokku réer kon pour ñu tënk kan mi daal ku doon waxtaanee kan mi daal da nga naan kan mi daal mooy loo xamee ni kenn xamu ko yàlla mi ko jox yonentu jox ko cheikh ñoom ñaar rek ñoo xam ku dul ñoom ñaar xamu ko wasalaam moo tax koo dégg muy waxtaanee kan mi ya su ne ñamaas rek xam nga ci lu mu jëm xat mi ya parce que kat mi ya kaaf la ñoom ñaar kaaf moo leen séparé kaaf la ak xa ñoo bokk fu ñu leen di prononcé sax kat mi ya bil kaaf yi wal xat mi ya bil xaa i xat mi ya bil xaa i nag ci la Cheikhu Tidiane tiimee mboolem nit yàlla yi xat mi ya nag la ñuy waxtaanee di ci jublu kat mi ya ndax Cheikhu Tidiane ginnaaw bu mu juddoo am ndey ak baay nekk nit yàlla am ñaari facteur yu muy mayee jaam yàlla yi ñaari façon may yu muy mayeen ci wàllu yàlla bii ñu koy tuddee nubuwatu wala risaalatu bële ñu koy tuddee wilaayatu nubuwatu ak risaalatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jiite
moo ko tëjit lu doy waar nag yonentu moo ko jiite moo ko tëj danga ne ma nu mu ko mën a jiitee mu jiite ko ba pare mujjee ñëw kenn dana jiite loo xam ne yow yaa ca mujjee feeñ kenn dana jiite loo mujjee feeñ maam Khalifa mu ne ma loolu de suñ la ko waxee mooy da ngay tukki di defar sa wëlis di defar sa yére ba nga njëkk gën a fonk maam Khalifa mu ne yére bi nga gën a fonk njëkk koo dugal ci sa taatu gaal ñu koy tuddee sa taatu gaal sooy génnee yére ya ba nga njëkk a dugal mooy mujjee génn waaw nag dégg nga maam déet loolu nag yonent doo wax ne xul in kaana li rahmaani waladun fa anna awwalul abidin su fekkoon ne yàlla day am doom nit yonent yàlla Isaa yi lay waxat man baa ngi njëlbeenal way jaamu kon doomu yàlla jooju man maa koy njëkk a jaamu bu amee koy jaamu loolu nag ñu ne loolu fa in dalla ala shay'in fa innamaa yadullu ala anna sayyida xalqi wal anbiyaai wal mursalin huwa awwalu mawjudin awjadahullah yonent bi mooy ki yàlla njëkk a amal ci lu yàlla njëkk a amal ñi ne ci leeram ñi ne ci jëmmam waaye leer gaa gën a siiw moom la maam Khalifa waxoon ne wa nuuruhu saajidun lillahi fi xidamin xabla takawuni min ashbahi ashkaali ba fi dara nekk gut azaliyatu kese nekk fi yàlla nekk ca yàllaam ga des ca yàllaam ga yàllaam gi dara jëmmalu ko leer yonent bi moo fa ne woon di sàbbal yàlla quduusun rabbil malaayikati lu ne mu wax ko yàlla léegi nag biñ jógee ko ci loolu am may gu ñu tuddee wilaayatu parce que nu bootu moom luy jeex la te yonent bi sax moo ne jeex na man maa yonent bi mujjee ñëw à part man keneen dootul ñëwati di incarner yonent léegi nag mu am may gu fii des nag te affaire bi faaw mu continuer comme affaire bi faaw mu continuer nag ñu créer beneen organisme bu tudd wilaayatu nag moom la yàlla wax gis nga yonent yëpp sax ay waliyu lañ ndax dañoo am garaatu waliyu ba pare supérieur garaatu waliyu am garaatu nubootu mooy allahu waliyu alladina amanu yàlla mooy tànn gaa yi nga xam ne gëm nañ ko dëggal seen gëm jeex ci seen borom ba pare génne leen ci sarkaru lëndëm indi leen ci sarkaru leer mooy yuxrijuhum mina zulumaati illa nuur kon ndeketi waliyu mooy koo xamee ne génn na ca lëndëm ga mi ngi ci biir sarkaru leer bi ci leer kese ci lay dund allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum mina zulumaati illa nuur loolu nag nit mën na koo judduwaale nit mën na liggéey bam dab ko Baay Khalifa nee na man li ma am ci yàlla ñaar la lii tarifu lii tilaa daa loolu la ko waxoon sa way ba ngeen wax sànq dane fa wa sirru xosta jamian mbodde làq naa ko ba mu jeex lii tarifu maa ko ñaq ba jot ko lii tilaa daa dama kaa judduwaale ci Alaaji Abdoulaye kon nekk doon doomu sëriñ rek doyut ndax dañuy bal la daloon doomu yonent yàlla noox ji dal la mooy innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra saalih yàlla ñu ci yàlla musal Cheikhu Tidiane nag moo jiitee li ñuy tuddee wilaayatu kon ba pare moom it moo ko tëjit mais ni yonentu tëjee nubuwatu ak ni Cheikhu Tidiane tëjee wilaayatu du benn yonentu xam nga nu mu tëjee nubuwatu mooy ana nabiyun laa nabiyya ba'di man maay yonentu bi nga xam ne yonentu dootul ñëw ci sama ginnaaw Cheikhu Tidiane ni mu tëjee wilaayatu mooy maqaamu dégg nga maam Khalifa nee na mooy maqaama ba daa tiim mbooleem maqaama yi tiim mbooleem ñi mosee ci li ñu tuddee wilaayatu moo tax boo demee ci xawsul bariyati bi góor gi départ ba ne xawsul bariyati miftaahul wilayaati di ko tudd Cheikh Tidiane yaa misbaahul di jonnaati di wax li muy defal nit yàlla yi nag ci biir maqaama bi moom xan mi lay wax dégg nga mu midu aktaabi alillahi ajmain minul futuli arbabil futuhaati lañ am ci ay ubbeeku am ko ci ay naan mosee ko ci seen borom expérience yi ñu am ci yoon yi ñuy jaaree ji wut seen borom ci wilaayatu yëpp Cheikh Tidiane moo leen ci dimbale tudd nag lawun firaadun bi asrarin yaqusu biha baynal xalaa'iqi fi alal maqamaat yi foofu maam Khalifa day junju étape yi nekk ci biir xadmiya dafa am maqaama bu ñuy tuddee fardiya mooy Cheikh Tidiane wéet gi mu wéet ci maqaama bi kenn fekk ko ci kon ndeketi xatmul wilaayati mooy fi sees bi Cheikh Tidiane toog du ci jug kenn du ko ci fekk kenn du ko bokk ak moom xatmul wilaayati mooy place bi Cheikh Tidiane toog place bi kenn dootu ci toogati place bi jagleel nañ ko Cheikh tekkiwul ne waliyu dootu ñëwati de ni kon Alaaji Abdoulaye Niass du nekk waliyu ni ko noonu Alaaji Malick du nekk waliyu te waliyu ngi ñëw ba léegi waliyu yi am na waliyu judd tey am na waliyu judd tey jii te ñun xamuñ leen waaye xatmul wilaayati mooy fi Cheikh Tidiane àgg kenn dootu fa àggati loolu tax maam Alaaji ne liggéey naa ba sañoo na am sax tarixa waaye yàlla won na ma ne mënootuñoo créer li gën di Cheikh Tidiane indi ma doyloo Cheikh Tidiane
moo tax tànn nag nekk xilaafa ci biir liggéey bi Cheikh Tidiane moo tax maan wax ana xalifatu Tidiane Chami wa inni lahu jubtul mawaami man maay xalifaab Cheikh Tidiane mag bi man maa ko daggal ali mandi yi mooy ali mandi yi nag su koy wax mooy xol yi la tuddee ay àll xol yu réeree yàlla yi xol yu lëndëm yi loolu la tuddee ali mandi ali tunga yoo xamee ne maanaam seeni borom xamuñ fu ñuy teg seen tànk ci biir xatmiya nag Cheikh Tidiane bi mu nekkee koo xam ne jàng na ci juróom-ñaari at mokkal bi mu am ñaar fukki at ak benn dajal xam-xam yi tegaat ci lu mat ñaar fukki at ak juróom la Cheikh Tidiane wër yàlla ñaar fukki at ak juróom Cheikh Tidiane di wër yàlla gis ko yow nga wër yàlla benn fan rek wala benn semaine bëgg cee jot am na koo xam ne jàpp na ne moom bis bi mu jël tarixa bi moom pare na te fekk moom ndeketi gars yi départ agul sax am na sëriñ boo xam ne nii moom it mi ngi joxe commencé naa joxe tarixa bi rek jàpp ne moom itamit fi mu toll nii àgg na ci sowe bu mag xamul ne moom ndeketi ndeysaan dafa commencé bay rek amagut sax tool matagut sax nekk borom tool Cheikh Tidiane fa jaala fii tala bi ahlillaahi aadati kulli abidin awaabi ñaar fukki at ak juróom muy wër sëriñ ñetti téeméeri tarixa ak lu topp Cheikh Tidiane jàpp na ko lu mu ci jàpp ba àgg ca raaya ba mooy sommet ba mu bàyyi ko fa seeti leneen gëm ne gëstu ak xam-xam ak wër yàlla du jeex minal mahdi ila lahdi fi nga juddoo ci sa berso ba ci sa bàmmeel mu continué nii ba am 46 ans soog di am fatu gis yonent yàlla Muhammad ca xasri abi samoun ca salaala foofu la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ba muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am ati maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 ans la am gis yonent bi loolu it li muy junj mooy booba Cheikh Tidiane matal na li ñu tuddee xayaatul muhammadiya muy dundub yonent bi dondu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dondu gu wér maamam yonent bi soog di ko feeñ yonent bi mu ko feeñoo rek ñaar la ko wax bàyyi li nga jàppoon yëpp te gëm ne sa yar ak sa orientation ak sa mottali dox kenn attunu ko ku dul man sama maam yonent bi ñaar nag moo la ko may mooy sama njaboot nga ci deret sama njaboot nga ci ruuxu man it maa la bëggal sama bopp te yàlla waxoon ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu yàlla waxoon ne tamit atiu allaha wa atiu rasula bu la yonent bi bëggee boo bëggee yonent bi yàlla bëgg la bu la yàlla bëggee yonent bi bëgg na la bu la yonent bi bëggee yàlla bëgg na la benn sànni buy jàpp ñaari picc la boo toppee yonent bi topp nga yàlla boo toppee yàlla mënta mat fekk toppoo yonent bi Cheikh Tidiane àgg ci loolu ni mu àggee ci loolu nag ci bisab àllarba dañuy wax ne ci la gis maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ci gis ak yonent bi am maqaama xilaafa ci weeru safar weeru muharram ci la njëkk a am maqaama bi ñuy tuddee maqaamatul xilaafa nekk xalifatul muaymin ci fukki fan ak ñaar ci weeru muharram booba fukk ak ñaar moo dem ci weer wi fukk ak ñaar nag lu am doole la ci tarixa bi 18 muy xaju moo des ci weer wi gis nga fukki fan ak ñaar ci muharram bu demee ci téere bu ñuy tuddee sadafaatul xaaliya sëñ Haadi noonu la ko waxee nee na biñ amee fukki fan ak ñaar ci muharram bi ci la am maqaamatul xilaafa léegi nag diggante fi mu amee maqaama xilaafa ak fi mu amee maqaamatul xadmiya bul déglu kan ñee de kan ñee xamuñ ko jàppal loolu xadmiya la ñuy waxtaanee fi mu amee maqaama xilaafa ak fi mu amee maqaama xadmiya diggante ñaari maqaama yi diggante fardul jaamee bi ak xadmiya bi mi ngi nekk 36 jours 36 nag boo ko daggee ci digg bi ñaari 18 la kon bi mu jotee maqaama fardiya ñu teg ci 18 jours weeru muharram bi jeex mooy weeru tamxarit gi gaa yi jotee seen may yi ñuy jotee ci seen natt yi xam ne yonent yàlla yunusa ca la ko yàlla musal ci biir jën wa aadama ca la dajeek baat ya fa talaqa aadama min rabbi kalimatin fa taaba alayhi mu tuub yonent yàlla Muusa ca la yàlla sowe ko ci firawna maam xalifa ci la dem diwaanul awliya nuñ koy tuddeeti fa tabarakallahu ku demee ni ki yonent yàlla Isa am nañu ne ca lañ ko musal ca rayga demet yàlla yonent yi bari fukki yonent ak ñaar defal na leen xéwal ci weer waaw léegi nag ci fukki fan ak ñaar ñu nekk ci Ashura lañ leen ko defal fukkeelu fan bi ci fukki fan ak ñaar nag Cheikh Tidiane yàlla defal ko lii bi ko yàlla defalee mu dundaat 18 jours weer wa jeex mu tegaat ci yeneen 18 muy 18 safar waaye nag ci guddi fukki fan ak juróom-ñaar maanaam ci bis bii tey de 17 safar ci guddi gi ci sulusul axira salaasatu sulusu salis al axira mooy ñetteelu xaaju guddi gi mooy heure bi nga xamee ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd
mooy à partir de 3 heures du matin jëm kaw nga xam ne heure boobu li tax yonent bi judd ci yonent bi de yàlla da doon bañ mu judd ci bëccëg tiitaroo ko ci kaw guddi mbaa mu judd ci guddi tiitaroo ko ci kaw bëccëg mu def leen ci seen diggante ñoom yaar ku ne jël ci moom dara ku ne yonent bi am lu mu la colorel heure boobu ci la góor yàlla yi di dem diwaan ca heure boobu ca 3 heures du matin jàpp 4 heures nga xam ne mooy saatul ijaaba maam Xalifa mu ne juróomi waxtu wala ñeent moo ëpp doole ci waxtu yi ñuy liggéey kurus boo demee ci téere bu ñu tuddee dégg nga maam nas Moussa yaa Cheikhu Tidiane yi dane heure boobu muy ñetteelu xaaju guddi gi balaa ñoo noonu du fajar ak buñ julee fajar ba pare ak buñ julee tàkkusaan ak diggante timis ak gée nee na ñeenti heures yi amul heure bu ko ëpp doole ci liggéey kurus am na ñoo xam ne xamuñ ne sax léeg-léeg da ngay gis ko xam ne day doxi bañ julee gée ba pare moo tax Dakar amuñ chance buñ julee gée ba pare bala ngaa amaat connexion 23 heures jot fekk 23 heures jotut connexion amatut connexion bi dañ koy tëj ba 23 heures moo tax bi 23 heures jotee rek nga mën a jiital sax tarixa 23 heures di joo jëm kaw ñii ne sax 0 heure moo gën a wér foofu lay yëf yi di tàkkaatee léegi nag ca ñetteelu xaaju guddi ga ca heure boobu la ko Cheikhu Tidiane jot yonent bi nag Cheikhu Tidiane ñu ko gis woon xase abi samoon ca salaala bi mu gisee si yonent bi ba mat wala mat di ko xeeñ comme sa abi samoon fa mu ne woon ca salaala foofu dëkkab te kaw la mooy dëkkab kaw la faaw ñu yóbbu ko ci dëkkab njënd dëkk bu mag moo tax Cheikhu Tidiane jugee ko fa dem Fass 16 ans la fa Cheikh dund moo tax maam Xalifa danaan wa bi aynu maadi kaana bat ushuruqiha foofu la yëf yee joolee dafa la juddoo de waaye nag wa bi Faasa foofa ca Fass nag xasataan ala arja yi fa la leer ga tasaaroo te Fass googu ku ñu tuddee Mawlaay Idris moom moo doon wax ne damay sanc dëkk boo xam ne lañ fay liggéeyee mooy jaamu yàlla wéetal yàlla te dëkk bi du mos a ràpp gannaaw buñ ko beesalee ba ilaa yawmi diin ba mu koy sanc rabbe bu am téeméeri at ak lu topp wax ko laaj ko ne ko lan ngay def nii mu ne ko mu wax ko li ko tax a jóg ko wax ko ne ko dëkk bii de dëkk la boo xamee ne nit yàlla bu mag waxoon na ne mbir dana fi feeñ waxoon na ne ki koy dundalaat surtout yonent yàlla Muhammad lay nekk diw lay tudd nangam ak nangam Mawlaay Idris ne ko kon ne man la ndax man fa ana Idris man Idris laa tudd te maa ngi bokk ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mawlaay Idris beesalaat ko Mawlaay Idris moom moo Cheikh Tidiane daje nañ beesalaat Fass dundal ko mu laaj ko nu ma koy tuddee booba Fass mi ngi tuddoon li ñuy tuddee saaf la tuddoon mu ne ko est-ce que doo ko xalbu mooy nga juutal ko ñu xalbu ko tuddee ko Fass saaf lañ jël xalbu ko xam nga boo ko xalboo boobaa boo jëlee faa gi teg ci alifu xaccaan gi day nekk faa nga indi siin gi mas ko sukkoon muy Fass moo tax maam Xalifa ne wa bi Faasa xat sa taan ala arjaahi Cheikhu Tidiane nag foofa ca Fass ca guddi tey gii nga xam ne guddi altine la woon teyit guddi altine la kon ñun ñun yëf yo guddi altine la woon laylatul isnayn la woon teyit guddi altine la ñu ne Cheikhu Tidiane ci guddi gi ci ñetteelu xaaju guddi gi dafa jàpp Aliou Harasim Barada mi nga xam ne moo ne woon taalibeem nga xam ne laata Cheikhu Tidiane di dugg ci tarixa Tidiane di dajeeg yonent bi la dajeeg moom ne ko am na lu may xeeñ fatxoog may xeeñ kaa ñu ànd liggéeyal yàlla lii xeeñ su ma ci yàlla mosalee ma mosal la lam dëggalee seen ànd ba ñoom ñaar mooy gént bu mu géntoon ay at la ko Cheikh Tidiane firil te waxu ko Cheikh Aliou Harasim la woo bi mu ko wooyee ñoom ñaar ñu jàpp taxaw ca digg këru Cheikhu Tidiane Cheikhu Tidiane bi mu taxawee ci barab bu ñuy tuddee siqaaqu rawaahi dégg ñu naan ko uxruj ya Ahmada Tidiane bi sifati wa kullu man raaka daqalal janna génnal yow Seydi Ahmad Tidiane ci sama melo képp ku la gis dégg nga maam yaramam araam na safara dana dugg aljanna bi mu ko déggee Cheikhu Tidiane dégg loola ñu koy wax di ko répété Cheikhu Tidiane dem ba nga xam ne meloom yi fees na jëmmam melo yi ñu koy melowoo melo yi multiplié wu na Cheikhu Tidiane génn ca barab ba commencé dox di jàkkaarloog nit ñi yàlla defal ko lu ñu tuddee tayyu makkaan taxañal ko barab ndax dafa am lu ñu tuddee tayyu zaman am lu ñu tuddee tayyu makkaan tayyu zaman mooy ko yàlla lemal jamono dama la jox misaal rek comme Sidy Lamine ngeen xamoon danaan wax sénégalais yi loo xamee ne ñu ngi ci seen kanam ñetti at sénégalais yi mënuñ koo dégg ndax moom jamono moo jiitu seen jamono ñoom mooy ko yàlla lemal jamono nga xam ne yow loolu la ñu tuddee borom kashf am lu ñu tuddee tayyu makkaan nga xam ne yàlla da lay lemal barab balaa moomat juróomi miin nga jógee ko Dakar dem Kaolack Cheikhu Tidiane te xifaq bi rek mu àgg dégg nga maam makkatal mukarrama dem Arafa moo tax da nga fekk Tidiane ibnu Baaba naan ata dhaka al maqama cheikhina bi Arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa diggante ñaari maqaama yi nag li Tidiane ibnu Baaba
daan way naan wa baada shaarin wa layaalin irtaqa ila maqaami al azizi maqaamuhu al maktuumu an kulli al wara siwa nabi ma wara kon diggante maqaamatul xatmiya ak diggante maqaamatul katmiya moom tey lañ ko jox waaye xatmiya bi nga xamee ne moom la jotoon ci muharram ak katmiya diggante bi fa tabarakallahu boo ko xoolee 36 jours la. Cheikh Tidiane nekk na xatmul awliyaa yi lu tolloog 17 ans nekk xatmul awliyaa yi nekk na ko 13 ans nekk xatmul awliyaa yi 17 ans diggante ñaari maqaama yi mu def ci 30 ans dundam bi yëpp nekk juróom-ñetti fukki at tolloog la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jullit bi su dundee juróom-ñetti fukki at mbooleem lu mu defoon ci lu ñaaw yàlla jéggal na ko moo tax maam Khalifa yàlla defal ko loolu moom it juróom-ñetti fukki at yi juróom-ñetti fukki at képp ku ci àgg ci topp yàlla bépp bàkkaar boo defoon yàlla jéggal na ko loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci hadis mu nekk ci jihaad te yàlla wax ne walizina wa jaahadu biha wastayqanatha anfusahum zulman wa ulwa maqaama yooyu nag cheikh dajale nga xam ne xatmiya am na sées bu ñu tuddee fardiya cheikh dafa wét ci maqaam bi kenn fekk ko ci am lu ñuy tuddee siddiqiya da ngay am maqaamatu siddiqul akbar bi yàlla takkaloon yonent yàlla ibrahim falamma aslama rabbahu wa talaahu li jabini wa naadaynaahu an yaa ibrahima qad sadaqta ru'yaaka bañ ko tesee ne ko rayal sa doom ji donc xool ba xam ku dëggule ci li muy def maqaamatu siddiqiya bi nga xamee ne ci maqaama aboubacar la maqaama bi keroog Cheikh Tidiane keroog la ko am bi mu jógee ko ci siddiqiya tamit am xatmiya am siddiqiya dégg nga maam am wirasatu rabbaniya nekk xalifatullahi moom la maam xalifa di wax naan fal Mustafa bi fu yoo di sirri xallafahu fowal xalifatu fii kulli bariyaat yi mujj nag lu yonent bi di joxati nit lu yonent di joxati nit te kam koy jox ci wilaayatu rek la mën a naanee te ku bokkul ci yonent yi rek ci wilaayatu nga mën a naanee ci loxol Cheikh Tidiane lay jot fo loola sax la maam xalifa di tudd léegi nag loola xatmiya moom may Cheikh Tidiane du naanee fi wali yi naanee fi yonent yi naanee lay naanee te du naan li yonent yi naan maanaam Cheikh Tidiane ci biir bahru wilaayati maanaam yonent bi fi mës a ñëw jaar fi rek am na fuyu daal yu waddee ci yow yu wàcc wadd ci wilaayatu Cheikh Tidiane taw ko jël ko waaye itamit ci biir yonent yi fi ñu naanee am na cercle boo xamee ne fa la ñuy nandalee Cheikh Tidiane lañ koy nandal du maawul nu booti waaye maawul wilaayati la ndoxum wilaaya lañ koy naanal mu sotti ko ci bahrul wilaayati moom la maam Khalifa naan muy du aktaabi Cheikh Tidiane mooy tëbb ñi gën a fonkal ñi gën a rëy ñi gën a foor muy du aktaabi ahlillahi gaa yàlla aj may minuhu futuhu seen ubbeeku gi sax ci Cheikh la jógee ko li arbaabil futuhaat yi ñu soog di jox ñi nga xamee ne ñoo am ubbeeku mu wax ko fële ne iskulu xutbin ca xayamax naa mustamidu madada min ka madida yëgal ne xut bu duyal ba feesal sax ca baagi Cheikh Tidiane yee ca la duyee loolu nag maqaamatul xadmiya moo ko may la muy naan nag du maawul nubuwati maawul wilaayati lay naan sotti ko ci bahru wilaayati gaa yi koy naanati naan moo tax léeg-léeg da nga dégg góor yàlla goo xam ne nii du taalibeeb Cheikh bind ci bindam ne Cheikh Tidiane gërëm na ma foofaa tax loolu nag li ko may Cheikh du dara lu dul wiraasatul muhammadiya waa ne kawnuhu waasitatu loolu nag la maam Khalifa doon jun naan zur baabuhu in takun min ali hadaratihi fa innama baabu saadaati xaw ma kañ la ñuy mën a firi way maam Khalifa yi ndax way bu nekk côté na ci yeneen côté zur ziyaareel zur nemmeekul baabuhu buntam ba fa innama xarfu tawkiid la indi fa innama baabuhu yëgal ne buntam ba sax baabu saadaati mooy buntam texe bi xam nga lu waral loolu in takun min ahli hadarati yi mooy bu fekkee ñan xadaraam nga bokk xam nga lu muy wax li muy tudd ban xadara lay tudd mooy xadaratul wilaya mooy ñi nga xamee ne ci wilayatu la ñu naanee te ñun ñëpp ci wilayatu la ñu naanee noonu nubuwatu jàng te ñaari may rek moo fi am nubuwatoo moo fi nekk nubuwatu moo yóbbaale moo xenu risaalatoo ko yenu ndax ñoom ñaar benn lañ wilayatu nekk côté bale exception bi ma ñu Cheikh Tidiane di tëbb ñi ci génn rek mooy yonentu yeeg saaba yi waaye ku dul ñoom rek kuy naanee ci wilayatu moom la Cheikh Tidiane di maqaama bi naan la Cheikh Tidiane naan xadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min la doon aadama ila nafxi fi suuri sama ñaari tànk yi teg naa ko ci jóge rek bépp waliyu la ko daggee ca aadama ba ñu walee buftu ba boo demee nag ca Mawlana Khalifa daf ko boole maqaama yi Cheikh Tidiane dajale ci may gi yëpp way ko ci benn bayit ne fardun wa xatmun wa katmun wa kullu daaka lahu vidil makanati an zaydin wa an umri mu ne fardun aji wéet la ca lam doon bi mu nekkee ku wéeteet wa katmun ku kaste lam toog la waaye itamit wa katmun ku nëbbal li ko yàlla may la ba lammiñ du ko yàq kenn du ko jabali sax xam nga Cheikh Tidiane lu tax ñu kat ma ko dañuy bañ taalibe mi yóbbu ko ci
place yàlla moo tax taalibe cheikh kat mi yow moo may taalibe Cheikhu Tidiane du caali ci cheikh ba jiñ Cheikhu Tidiane uluwiyatu wala rububiyatu du ko wax ne ko yàlla nga du ko wax ne ko yaay yonent yàlla Muhammad su ko waxee yaay yonent yàlla Muhammad rek fi nga koy teg mooy dafa bëgg a wax ne Cheikhu Tidiane sax amut yonent bi rek moo fi nekk ndax yàlla bind ko du yonent bi te loolu sax soo ko waxee Cheikhu Tidiane ne ci ifadatul ahmadiya ci xaqiqatul muhammadiyya rek nga ko mën a lay mooy koo xam ne dafa dem ba lab ci yonent bi delloo boppam ci yonent bi mu ne ko wakat mun ku nëbbu li nga am la mu ne nag bi nga amee lii fii wakkulu daaka lahu li yëpp Cheikh am na ko fii di makaanati ci benn place an umrin an zaydin wa an umri loolu nag boo demee ca xawsul bariyati bi koy góor gi junj ba àgg foofa ba wax ne min baadi ma haada haba utaaha bi maalam mu ne yonent bi ko jox haba utaaha bi maalam yuti ahadan lu mu mës a jox kenn mooy kan miya ak xan miya minal kamali li arbaabil wilayati ca maqamatul xan miya kenn mësu koo oote lu dul lu ñuy tuddee al afradul ashra ñooñu nag Seydi Abdou Khadir Jeylaani ca la bokk waaye moom qaddamuhu afrada qadamahu an ahli zamanihi benn tànkam la kon ci ñun jamono ku demee ni kii dégg nga maam imaamu Suyuti la xaw ma saati bi ku demee ni kii dégg nga maam ku ñuy tuddee dégg nga maam kële ñu doon tabax Kaaba ga dégg nga ma dégg nga ab Ibn Arabil Xaatimi nga xam ne dafa xëyoon ne binaa xatamallahu wilayata fantahat ilayna falaa yakuna xatma baadi man da yëf yi man la de xat bu fekkee dañ doon tabax Kaaba gi rek di wut mool am benn espace bu des amuñ luñ fa teg ñu teg ko fa man lañ motalee wilaayatu ki ko xam kenn du wut ku dul man ku ñëwati ci ku dul man wilaayatu mënatoo kaa motali mu tëdd guddi xaati fogg ne ko laysal amru kamaa zanayta wa tamanayta wa innama huwa li waliyin fi aaxiri zamaani mu dugg xalwa ñun fukki at laajte kookoy kan ñu ne ko wasa yakuna madfanahu fi faas bàyyi xalifa ne ko moon ngaa teel a ñëw ci man rek boo ñëwoon danaa la wax ne la qad asraqat samsu sama waxta duha te fata nawarat afaquha bidiyaayi ñu nekk ci loolu Cheikhu Tidiane nekk ci maqaama bi woote ko ñu wooteel ko te kenn mësu koo weddi ahli zamanihi wa ghayru zamanihi kenn mësu koo weddi mu nekk di dund ci biir maqaama bi làmboo te lam làmboo moo tax maam xalifa ba mu koy junj min baadi ma hada maadu min sharafin lam làqoon ci maqaama yi ko jiitu wa faaqahum bi ziyadatin adidaati ñu jox ko xan mi yow muy nonantu mu yore melo yore fi saalun sajiyati mahmunu tariqati mahsudul xariqati fi kulli muhimmati ba ne ba ca kanam góor gi dane lawu minal xat mi nag xat mi yow googu ma lay wax Cheikhu Tidiane àgg na ci sommet bi gën a kawe mooy lan mooy li ñuy tuddee maqaama bu ñuy tuddee al wilayatul muhammadiya xaatimul wilayatul muhammadiya ki mottali wilayatul muhammadiya maqaama boobu ci la fa Cheikhu Tidiane àgg guddi gi ñu ko jox moom la ñu tuddee laylul mubaayaa mooy guddi jaayante gi laylul mubaayaa ci lañ ko jox Cheikhu Tidiane ci lañ jaayanteeg moom nga xam ne góor yàlla yëpp la yàlla dajale ñu jaayanteeg Cheikhu Tidiane ci xilaafa jaayanteeg moom ci xilaafa fil wilaaya ñu jaayanteeg moom maam xalifa mu ne lahu min al xanni ala rutbatin samaqat jameel axtaabi mbooleem axtaabi xutbul axtaabi min maadin moo xam ñaa xam ne ñu wéyoon jiitu woon seex la wa min aati ak ñoo gannaaw te loolu yëpp li ko may mooy fal Mustafa bi fu yóodi wuutu yonantu rek xalafahu dégg nga maam fawul xalifatu fii kullu la indi fii kullil bariyaati ci mbooleem mbindeef yi ba mu ne ba ci kanam sax pour maam xalifa firi la ne la xatmiya yaay jàpp ne nit dong la concerné mais ku dul nit monde bii ñuy ne muy alamu naasut bii ak yeneen monde yi am yeneen planètes yi sax Cheikhu Tidiane mujj na di fa def tasarufaat loolu maam xalifa di wax naan kam amma fil kawni min anwaarihi madadun amal anasiya bal kullal xaliqaat yi tous les créateurs kam yëgal ne bëri na bu mu matalee kam amma fil kawni min anwaarihi bëri na bu mu sottee ay mayam ay tëbbam ay leeram yii muy sottil taalibe mi ci wàllu leer yàlla ci ay yëg-yëg ci ay sentiment mu leen koy tëbbu dem na ba si yàgg sax amal anasiya amma matale na al anasiya mbooleem nit ñi asa xel di daj ko yàlla bind ngay nit rek nga am bakkan am ruuxu xalifa ne la bàyyil sax nit kulal xaliqaat yi mooy bépp créateur koo xamee ne chose nga animal nga bu la yàlla mayee rek am na loo xamee ne Cheikhu Tidiane jaar na fa ak yow kon Cheikhu Tidiane lépp ñëpp léppi Cheikhan ci lu mu ci tegoon yu fii du min baari nag ay leer lay so yu fii du min baari fan la koy jëlee xilaafa ak yonantu gi wuutu yonantu gi yu fii du min baari arfaani lahu madadun fa mu koy jëlee mooy min fay di taa xalifa dafa gëm ne faydu lu fi yàgg la waaye nag alalu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam la min fay di taa mi ngi koy jëlee ci géej mën yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi asraari saniyaati mu nekk ci nag ci ay may ak i mbóot yu kawe bi mu waxee ne yu fii du min baari arfaani lahu madadun yàlla Cheikhu Tidiane fayanteeg yow ca lut fum ga min fay di taaha bi asraarin saniyaati lu mu ci tegoon
zur baabuhu loolu tax mooy demal nga dem nemmeeju ko léegi nag Cheikh Tidiane nag li muy liggéey ci kaw kaw ni bi mooy écraser tilim tilim bàkkaar yi maal xawaalika an qalbi fa abdalaha moom nag maam xalifa foofu jëmmam la tudd an qalbi ci sama jëmm man xalifa effacé na bàkkaar ak tilim tilim ak ñuul yi ne woon ci sama jëmm ji mais maam xalifa li Cheikh Ahmad def ak moom rek la mën a wax ndax ku ne sa xaal ngay nettali ku ci déggaale xaalam demaale ci ku ci pare wutoon déggee ci lam cee déggee jëm cee pare maal xawaalika an qalbi man xalifa Ñas effacé na tilim tilimi bàkkaar ak i réer ak i jàngoroy xol yi ne woon ci sama xol bi ñu ne ko ku la tere dara jox dara ku la ay cigarette xanaa la jox tàngal wala mu jox la groupe mu ne fa abdalaha mu remplacé ko nuural maarif leeru xam yàlla maa fay dil fa yow daati ànd ak mëndam aji mënd ci léegi nag bi mu ko defee bi nuuri ci leer wa sirri ci mbóot wal faydil azimi ak mënd mu kawee inondation de lumière boo xam ne wa faydil azimi wa tahidi inayaat yi ak dëgëral la ba doo sànku ci pay yàlla bi kon yàlla bu ñu defalee ñu mën koo màggal nañ sant yàlla yàlla defal ñu tawfiix yàlla defal ñu doon tënk rek waxtaan xaju xam mi waxtaanee ko dafa gudd yàlla defal ñu tawfiix ñun sant nañ yàlla ndax yaakaaroon nañ ne ren duñ ko mën a màggal ndax ñu dañoo intixaal daal di toxu nekk di màggalu ren gi sax mooy gën a neex kon yéen ñi nga xamee ne dimbale ngeen ñu bañ màggal ko dégg nga maam ñu ngi leen di ñaanal yàlla mboolem ñu fi dajee ku ne am nga ay aajo ji yàlla ko yàlla faj yàlla ko yàlla taxaw yàlla bu kenn yàqu yàlla bu kenn yàqule fu ñu yàqoo fu ñu yàqule yàlla buñ ko fekkee ku yàqule ku yàqate yàlla buñ ñu ci ñëw ñun ñi fi ne kenn ku nekk am na lu la jaaxal yàlla taxaw say aajo barkeel sa njaboot ubbi sa wërsëg ubbi sa liggéey kenn ku nekk li la jaaxal yàlla dégg nga maam dimbale la ci ñi nga xam ne ñëw nañ fi ñëpp di ay ndaw ku ne fa nga jógee ko fu sori la ñëw gi sax mënoo ko mais jël nga sa waxtu jox ko suñ borom te yàlla moo wax ne majtama qawmun yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy majtama qawmun fi baytin min buyutillahi illa nazalan alayhim sakinatu wa xasiyatu malaayika dégg nga yàlla wàcce ci ñoom aw ñu dajeewuñ ci néeg barab ci barab yàlla yi te barab yàlla yi mooy fi ñu tuddee yàlla ndax fi ñuy tuddee yàlla mooy place yàlla te place yàlla mooy xolab jàmm bu sell barab yàlla yooyu bu ngeen ci dajee lu yàlla wàccee na ci ñoom dal wàccee ci ñoom sérénité mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw te ñenn ñi li leen fi tax a ñëw dégg nga maam dañuy commerce yàlla yëkkati seen commerce ñi nga xam ne dañuy liggéey yàlla yëkkati seen liggéey ñu yori daara yàlla taxawu leen ñi nga xam ne nii amaguñ soxna yàlla may leen soxna ñi am njaboot bëgg mu barke yàlla may leen njaboot bu barke ñi am jigéen bëgg góor yàlla may leen góor ñi amagu doom yàlla may leen doom ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu dañoo bëgg a tukki ñëw fi am na fi yàlla yóbbu leen ñu tukki ci ñun gën a gaay ñoom ñëpp xam nañ leen yëg nañ leen yàlla xam na leen yëg na leen yàlla wàcceeg ñoom ci lu foom ga fa tabaarakallaahu